di la sant ministre Ousmane Sonko suñ xool seet na jëw ci sa taxawaay ak sa positif man ci dëggu laa la jàppe woon ba nga njëkkee gisee fee dama la ne maa ngi doon déglu say kàddu waaye yow xam naa ne nitu dëgg laa la jàppe nga ne ma may di dégg say wax ci bande yee tax ma ne naa ñëw ba xam fi nga nekk soo ñi ma àndal Badara bi ñoom ne ma mooy suñu sëriñ man leen yóbbu leen ma ci seen sëriñ ba man la sa Sonko ji dana mujj ci Sonko lay doon te loolu yàlla def na ko sa taxawaay ak sa positif nag ak sa dëggu xam nañ ko jàpp nañ la ci ak sa positif ak nangoo liggéey la dal sa turandoo nag daal la Seydina Ousmane xam nga balikaane nañ këram nanga mi weer nanga juróom fukki fan soo ko def lañ ko def yàlla nag daa safaane la yow dañ koo balikaane ba noppi génne la nga toog nga xam ne moom jël nga natt ba noppi yàlla soppil la mbir ma loolu nag suñu xol seet na ci ba fi Badara bi di ñëw ca Bartoloma la ma fekk Ndakaar di jàmbat sa mbir foofee ma ne ko kumte gi na nga ñëw yannu si ca ndog yi yannu ba kër Sëñ Tuubaa nag laal sant mu def ko ma ne ko nag fas yi gisewaat ak Sonko muy génn ma ñaanal ko ne ko bu ko jéem a seeti Rebeuss ci biti ngeen di nuyoo te yàlla dogal na loolee suñu xool seet na caw sa taxawaay ñi nga àndal ñëpp nit yi positif lañ ndax nit fu mu nangoo jaay boppam la muy wax dëgg la ci moom loolu yi nga wax démb doo nga waaw foofu bil ahdi inna ahda kaana mas'uulan ma ne ko waaye wala tanxudul aymaana min ba'di tawkiidihaa da caa topp yàlla moom nanguwul nga fas wëllëre ba noppi fecc ko wala nit feddali ko nga soog nga yàq ko loolu suñu borom bëgg ko taxawaay bi nga nekk nag bañu gi yàq bëgg passé moom ci Seex Ibra ngeen ko jële bañ yàq yàlla ne wala tasrifoo bañ nag yàq bañu gi yàq ak bëgg ba yor passé nag kooko boole bu la ñëpp jàppalee yàlla dana la dimbali li leen daw nag daa xaw ki waaye nattu day jeex ndax xam nga bitig boo jël marchandise ma bàyyi fa taseeri kese indi fa seera bu bees ne ko jaayal lu muy jaay dañ leen fa war na bàyyi la fa nekk waaye nag suñu borom mi nga xam weer sox mi ne si laay tasi bu moom mi nag yor na wërsëg yu dul jeex te côté bu ko neex la koy génnee na leen ko génnee la lu sedd seen xol te doy leen te bari waaw xam nga politique daam waaye pôle éthique yéen ngeen yor pôle boo xam ne éthique la bokkut ak politique na leen ci yàlla gën a jàppale fi ngeen bëgg yóbbu réew mi ci jàmm ak xéewal suñu borom jàppale leen ci ndax waxuma dara waaye noteeli bu mu njaam yi Sëñ Tuubaa doon daggi bi mu jël see daggee di doon ngeen doon dindi tubaab yi fi jëlee woon sëñ bi yóbbu ngeen jël ci jële fi tubaab yi loolu suñu xol seet na ci ñaan yàlla gën leen a taxawal rek li ngeen yéene mu eggale ko yokk pëste bi yokk wér yi yokk wërsëg gi ba nga nee fa dem nga seyaar baro bu bàyyi ba noppi tàggu nga seyaay mu ñaanal déel si la nga wax man la nañ la ci bàyyil fa nu gudd ne fi dañu bokk liggéey suñu xol seet na ci yow jaajëf